muridi yep do fon sen xoli yep lendam ngir xamne wutu ko yor yonam mi mom jafena cheikh mustafa juk ta xam sak mbak jëmam el yep ma sa dara ngir melokan ya famo mu defilal budu ton mom bakke ball do am mu f njabotuk serign touba gi ken na desul mission wi ñep ne moy cheikh bamba man na ceeram ñi fokk ne cheikh mustafa day tok mu xey banu fi dem fekki cheikh bamba fi ko fi gisi dina dem cheikh fallu ñoo doon ci serign touba ci walla gune bayir sama batinam mat sekk ken du ko jam xol yep jublu ko lu mu wax yalla dal di ko def def na beguk serignam cheikh bamba la xanandam cheikh fallu dem xoliti cheikh abdullah najalañ jambar juma jegamon cheikh bamba may serignam xol yep bu ye sa mu jël murid yep bu defar legay fi na ku ko gis fa wu nga ye mi miram mu dem ñu ne ku ñu mel mom do do am ko ni ti cheikh abdul qadir na ja cheikh bamba mel ni jëmum ko xam serigne ba gis ko mbacke mal na ni mom mo del si wa temelom ñu ma de ñepp ko xam mom dir su gatal tok xey de du bayino fi ñu bun yabo de du dunya ji te cheikh lu biram jamba je ñow muy sey sa ñu xali dara bu du dawe di ñu yeesal ruuy dindigalam mom rek mu dess njabo du señ bi ñepp ni ñaan yagam ti lol ngir ngeri ñak yer ma den je mom mu def ay jëf yu ay ba na fi na la defar bu ba ba ci ñu ñu bam ba no fi mo am ñi fa na na ñu dëgg yag ta tambali waat nekete yo mo metam day na xmuridi badam ken fa gulan nak demam ci waxtu wi mu dem